Salam guys, someone asked me yesterday why I not speak English from my videos. Just I speak Wolof or French because a lot of people from my country, Senegal, they not speak English or too much people they not understand English. Why I always speak Wolof. Hope you understand. Voilà, donc parafoudre bi c'est très important. Maanaam mënul ñàkk ci installation électrique bien vrai que nag doole yamul nag il faut le reconnaître mais boo nekkee zone sud wala zone tropicale foo mënte ne taw bi day bëri dënn mieux vaut nga am bii buy taw bëri di dóor bëm comme zone sud du Sénégal fexeel nga am lii parafoudre bi donc AC bu fekkee installation DC aussi solaire nga am D impérativement surtout solaire nag obligatoirement da nga war a am parafoudre parce que foudre bi en fait bu taw bi di taw moom wañ lay wër fu mu gis wañ lay dóor. donc bii li ngay gis dafa weex ni mais su yàqoo day kii en fait su yàqoo day rouge ok donc mu ngi nii moom mooy l'appareil suicidaire parce que bu yàqoo yow mën nga changer lii quoi en fait mën nga changer dispositif bi mais na méngoo ak yow type installation bi nga soxla quoi. Ok, donc on va pas dire obligatoire, mais il y a une zone il le faut quoi. Bien vrai que c'est cher, nous avons installation. Mais souvent, installation, nous investir des matériels, des millions, on parle à mon lit, à mon foudre, par foudre. Si nous avons Dakar, des immeubles qui ont foudre de foudre, de faire des dégâts. Donc pour câble, c'est simple, nous avons des câblages. ok mais na nekk lu jiitu maanaam parafoudre dafa war a maanaam fi mu war a jox dafa war a nekk li jiitu ci installation bi xam ne foudre bu dóoree tag bu ñëwee sur tension da koy maîtriser muy ni wàccee ko ci suuf wàccee ko ci terre bi quoi maanaam ci suuf bon parce que terre bi mooy ci suuf quoi donc fii maa ngi def pré-câblage donc testé lii nii maa ko jàpp nii pour sonnerie bi laa def lumière ndeysaan pour si bàyyi xel bien vrai que c'est pas obligatoire sur certaines zones mais certaines zones dafa war a da nga ko war a am foofu da nga ko war a am léegi nag dafa am 3 types de parafoudre. duma ci lenn dama juddu keef mu gërëdif abbi maaw lekk bëri mot dañu tërëdi if dafa cool education tax ma teel a siif gedd seen kër yi biti bee ma gënal naa foo ma gedd school tabi ci mbedd mi damay foo sama avenir laay suul ci gisu ñenn ñi nandul ne sama ñàkk jàng man xañu ma fokk dama leeta néeg lekk leeta max boon max ngërë sëk lekk leeta mëx leej xam naa fi ma jóge fi ma jëm jaxaluma